suratul mulki sëriñ bi mi ngi nuy leeral ci lu bari dinaa indi suratul mulki ak yeneen ak teggin yi nee na bokk na ci teggin yi ittewoo saare alquran yi ak aaya yi ak sikkar yu am solo yi rawante naag dund gu xat gi ak waxtu xat wi del toroxlu tey moytu lépp luy lore mu wax ne suratul mulki boo koy jàng guddi da nga mucc ci fitnay bàmmeel boo saxalee ginnaaw gee ñaar rakkaayu bu njëkk bi nga jàng ci faati ak suratul sajda ba ñaareel bi faati ak suratul mulki sunu borom dana ko jéggal mbooleem lu mu mas a def bindal la ci bépp bàkkaar aw yiw yëkkatil la daraja suratul baqara ak ali imran ku koy taqoo ñoo lay layal ëllëg suratul baqara ku ko jàng ci am néeg ngir ragal jinne ak saytaane dana am ñetti fan yoo xam ne saytaane dugg ci néeg ba ku jàng suratul baqara ak ali imran ci ak guddi sunu borom dana ko boole ci jaamukat yu màgg ya ku jàng ali imran ci bisub ajjuma malaaka yépp danañu julli ci moom ba guddi ayatul kursi yi boo xaajoon alquran ñetti yoon benn xaaj ba lay tollool wala ñu ne ñeenteelu xaaj bi lay tollool boo koy saxal ginnaaw julli gu ne lebal nga sunu borom ngan ngi lebal ndax faatu rek moo lay tee tabbi àjjana